xamane bi ñe xey la moom bu xamante ni jeexaata ba te suguti gis ko niñ tubaa jël xolam bi def ko ci benn kaas su tegee bu dite la ko gis bu borsetee doota ko gis ba xale bi jeexee la Serigne Touba feeñuwaat ko ci nam ko daan feeñoo noonu la def wërëmba ci ko jokk ñii ci ko nettali sama saa si sama ko nettali benn par benn noonu la def jokk jëwër réew mi mag ñi dañ daan wër Serigne Touba ñi nga xam ne tamb wàlli wu am nañ ko dañ daan wër Serigne Touba ndax am nañ ci moom la ñu matee mu da ko wër bu yàlla àttee mu accé ci benn dëkk boo xam ne wax nañ ne sump lañ pencoo dëkk boobu sump lañ pencoo noonu la ko nekk nii nee na mu fekk fa ay nit ñu ne ko yow góor bi sonn na rek mu ne leen waaw ñu ne ko koy ut ñu ne góor mag boobu mag ñu góor mag lañ doon wax Cheikhoul Sadiq lu ma de góor mag lay seet mu ne ko noppale ko tuuti ndax boo ko gisee daa ko xam mu ne ko xaw ma ko ci saa yoon de waaye baati la moom yàlla xamal na ko su ma ko gisee dinaa ko xam ci baati waaye saa yoon dina xaw ma mu ne ko noppale ko li mu noppale ko mu ne ko dugal ci kër gi boo si paal ay wër réew ñu ma di jaay la tuddaal ma jaay boo ci teewal boo kii la neexoon léegi nag bi ñu ko defee ci diir ñu ne ko dugal ci kër gi mu dugg ci kër gi noyoo ci ett yi su defoon léegi ne ak yaa mu noyoo ci croix bi mu noyoo ci ett yi mu fay ko ci ett ko ci wàllam mu dem jàmm bu jàppaloo ma léegi bi ñu ko jugee tàkkal yi mu ñu ñu dox ma gis seen bëgg yàlla àggoon na ci loolu ci Cheikhoul Sadiq nee na mu sukk ci suuf wala ba ci ko raam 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 bu ak si mu ne ko est ce que ak si nga koo xam ne yow yaa ngi koy door a gis nga jug ko mu ne la est ce que ak si nga am nga ci de kooku moom xam ba ko xamul sa mbir waaye kooku moom xamul la mbir ma wax waaye gis mu ne ko tàggal ko loxo fi muy jël ci moom njëbbal mag ñi fu Serigne Touba nekkoon mag ñi jëbbaloon ci moom dañ doon seet boo xam dëkk bu mu nekk ñuy wër ñëwal bu dem siyaar yi fekk maamu Sëñ Mbaye mii ak maamu Sëñ Cheikh Niang ak waa Ndeye Diène ñëpp seen maam ki leen meññ ñi ba tax ña ngeen am daraaja bu dem mitee ci biir kër Serigne Touba jëm jooju lay wax jëm jooja doomu yéen ak doomu wolo la Cheikhoul Sadiq waaye nag mu nekk ak saa yi leen yàlla jox ko xam-xam nag lépp lu ñu ci kayit xam na asraar réew mi wax na ñu moo ci raw mu ñëw fekk Cheikhoul Sadiq mu jébbali ci moom nag dem di wër pour siyaare ji bi mu ñëwee nag gis na ma ko rek dañu ñëwee jëm jooju la ko fekk sa xaka du faa jëma jëma fekk mu ngi turoon Serigne Touba mu ñëw di jébbalu ba mu jébbaloo ba pare Serigne Touba jàpp ko ci rab ne ko Ahmadou Ahmadou mu ne ma ko yóbbul ma fii te defal ma wulli ma ko yóbbul ma kii te wulli ma ak mbuus nag ak mbuus laa la jox mbuus ma lu demal wulli ma booba der deru xar wala deru nag moom lañ daan wulli ba mu mokk ñu def ci ndox wala ñu def ci bagaas loolu nag la Cheikhoul Sadiq daan tàggatee ruuxu doomu xolu doomu aadama yi ñoom lañ ko war a tàggatee ba mu nooy mu ne ko nag aw mbuus laa la jox demal wulli ma ko ba mu nooy Ahmadou yóbbu ko wulli ma ko ba mu nooy muy Cheikh Ahmadou Fadi ma ñëpp ñu ne ñu joxoo kii Cheikh Ahmadou yóbbu na ko ñetti at yàlla bi ma ko waxee sax attan Saint Cheikh nee na ma ci guy yi ci jamono boobu foofu la daal di nekk mu ma koy wax moom si Cheikh mi ema tey ñu woon togal Cheikh Amadou Fadiam ci sa di Touba kon loolu amatu ñu si gisaat ci loolu ñu ne loolu bi loolu amee nag ma ne xoolee ci si si loolu Serigne Touba moo ko wër daaru kër ma xoolee ja bokkul ci daaru yi Serigne Touba daan sànq ci jamono xam nga kum seexal wutal la aw daaru sampal la ca daaru boobu nga dem fa
بوبنا نخسرين شريعة لا ولا سرين أخي خلا برما دا بوريدي كي توك بس واخنا كوفي نيانغ تاخون يو لا خسال جام يالا ديغال نيو يونس عليه السلام نيو سي مام نينا يا خال ييب دي مو توخ نا لا يا تبو يونس عليه السلام تيميت فيك بوغول كي تاخو تاخوا يونس بي do ag fi yonent bi dal agri sahaba yi bëgg ba moy mat rek nga jaayante ko mu mat rek moom itam nga tiyé ci la ko fi ko ci yalla ak ci yalla sëriñ bi tok do cheikh khadim bu rajo ma bi ñi bind ay lettre da ko garal wax na sëriñ bi liko tara jox da ko ko le tuwar bi xare dama ko tara jox talib yi mo ngi dajé dañu la yaay adiya gogu lepp ko lay ñu dafa melni lepp ko lay ñu laaj bu ko tuwar bi bu ko lool té ñoom gi ñoom xamné Seyd Touba lu bokkon ci pointu aduna amu ci soxla ñoo ko gënal xam nak ko xamné ala no wuur ni ne gi ne ko ala wuur da naka dañ ko soti bu fess da nga dalé ci indi soti borom ala ñoom ñu ko ci li sax ndax ku ko jox sa ala dina barké dina tekki da lo lay xamul ci mom ñi ne lu may gën rek tan ko ci kon ko fa ala lepp do ko itti ñepp do soxla sama sama do ko rek ci dal sama sama mo ngi nek ci li ñepp sama ñu ci ci la lepp mo ne dafa am benn bes am ko xamni daf ko wax la ngi jëgé ko rewu gambi fa la angale rewu bo ba angale lepp koy wax ñu ñu ko ngi gambi mais bo ba angale rewu ma ci angale lepp koy wax ali ñu ko rewu angale romuna waliyu ye mat dem ci yow fer nga ko fa da sa ngay wax de neena bobo waji ram mo ko yoni gambu ya bo sin ko ko bay sukur tuba mu jël gambu ya de ko talib yi ma ngi de ñëmë ya de ko tax mu ko yob mom nak waji ram nem ne gambu ya ci ñoom ba ko talib yi indil ko ko mu laal leen ba de ko leen bi dama jomo waye nak ma ko yobbu ko teddi ka mu jeul len wola fekk serigne touba fi ci fakk ñaare jox ko len ko so sa ko sa ci jox ko len mo fi indiya ay ayere fas serigne touba da ko gol fas jur mu da ko defar comme ba fasam foko fekk ko yewi rek da ko dal ci ba la ñu xol fekk ko le gi nga ne da fa am entretien ci ba fasam non ko dal dem lay def fokk fek tar rek degg na sun si so ko fek ko ben tek ben tek do taw ci fam nek dañuy gas sun sa defar ko bo nga fek taral ko la nga xamne selectif la mu detal ko dugal ko ci sun sun ko fu nek ko day la tak ñu wis ko ci ci sun ñe en ko ci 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 la ko ñu ci no tar bo mu nekki won ngir ñu la jëm yalla ci ci yalla legui nak bi nga xamé yalla att na ci mom lolu ñu gaara ko ci koy gaara xam nañ ne da ngay jàng alcorane ba pare ñu ci ci won serigne touba bay ñang ma nga nekkon jëpp lu xat ci serigne touba ñu xam ne kon su fekkon jàng ak julli la ku mel ni ma ñaaw ci la mu siiw mu taal la asol na dara ya fek ba bare ba ma yaq ma su fek ko re ko ci ci ku wax na do fa ak ñu ci bo sax ahmadou fa jëm ñu ni serigne touba da ko fek ru jall alquran ba nga xamne lepp lu doomu soxla da xam ci ci xam la bi mu yeggul ci mom su fek ko ne kay ta taxon manam sharia al rek ko taxon ko ci amadou fa jëm ñu jëgul ci ñu wax setal kaani nga xamne jeexal nañu alquran ñi nek ay nit wër ñi nek ay seyda ñi nek ay imam wala da ko ñu jëpp lu seyd touba su fekk ko ñu do pol ci ki kon ñoo du ñu jëpp lu seyd touba kul le kan moy borom bes bu mag bi ak lan lañu wara waxtane ci bisab bu mag bi lan la est ce que histoire bi demone kawola est ce que nous devons maillot mais là
est-ce que nous ne devons pas nous attaquer les poules, raser le diable, ouais. Fe, ¿qué es eso? ¿Qué
ربكم فمن أحسن قولا نفسي ومن أمي فارعا وعندما يذبح قد يأكل ذيك المسائل من ربكم بكي بسي الورق فمن أحسن قولا نفسي جدك كي بسي واي واي يا الله بكنا واي ومن أمي فارعا كي بسي سبح ودعم لي آي من أمي آي آي بي موحيس بي موحا تقبوكي a la suya mi hijo, no me hago ser por parte. Es que ya le está por el no me hago un lío, va a ser tu amigo con tu contra. ¿Con qué punto con el tipo si te hago lo contra? Así vea cuando me voy a tal. La calle está para ver eso. Lío con el que quiera por lo contra. Lío. Por la. Por la usatía al bar. Nah, bayna ko xamne mu ngi ci yoonu Serigne Touba soko la def yalla fa ko ni jamm na way ko xamne jamm mo su nekké lo rek lolu mo nekké kon bokul ak bi ci nekk bo yoonu xam ci yalla gatté lu wax lu rofet lu jatt la way Serigne Touba daf ne ci dé yo top da fay da bo yalla xam xam da fay am xam xam fiq ak xam xam tuddu fiq bo yoonu ko ci kay ni tassu ko yoonu yalla ci yalla xam ya kon nak li yalla jamm ni xamna li wax ko yo ndax sama mo fi mu fayaw
Je suis un peu plus de temps.